yàlla mi nga xam nag ne war na koo gëm mu bañ koo gëm mën da jaar fu mu rawee yàlla de du ci àddina du ci àllaaxira wa yaquluna danañ wax mata haazal wa'du ana kañ bi le dëxal kii dekki in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggal kéefar yi weddi gi ñuy weddi dekki ñu ne waaw dekki su fekkee ni dekki ngeen di wax dëgg la kañ la buur ne maayam suruna mu ñandiku tiñu illaa sayhatan ndara xaacu rek waaye dafa gudi genn ndax am genn xaacu rek la ñuy nekk mooy xaacu Israfil ma nga ngànk bufta ba rek di déglu ndigalal yàlla bés bu ko yàlla ne walal bufta bi su walee bufta bi ñëpp deexandoo beneen yoon su ko ne walal bufta bi bu walee ñëpp dekkeendoo taaxusum dana mu jàpp leen woom te ñoom yaxas si mun danañu xuloo de wal bufta bi nga xam ne ci la nit ñi dee nag dafay bett àddina yëpp dafay fekk ñii ngi xuloo mataguñ ñaa nga dem marché ñibbiseeguñ ñaa nga dem tool yi ñëwaguñ ku nekk fu mu la fekk rek foofu ngay daanu dee rek wala yastati'uuna xattan fi ñu tawsiyatan ak dénkaan ak dénk de moo tax googa dee moom kuy dee dana dénke waaye keroog moom kenn du dénke de ndax ñëppay deeandoo wala yarji'uuna dellu fi ñu ilaa ahlihim jëm ci ñoñ seen de ñoom fekk ñu dem marché ñoom fekk ñu dem tooleer ku nekk ñoom fekk ñu dem jàkka ñëpp ku nekk rek xam la fekk foofa ngay deexandoo foofa la ngay dee de kenn du dénk kenn ñëppay deexandoo wanu fi xata walee fi sóori ja bufta ba wali nam ñaareel su ko defee ñu wal bufta ba wali nam ñaareel gannaaw ñeneen fukk rek la hadis ja wax nag Abi Hurayra mi génne hadis ja nañ ko ñeneen fukki at mu ne bañ naa ñu ne ko ñeen fukki weer mu ne bañ naa ñu ne ñeen fukki bés mu ne bañ naa maanaam bañ naa bi de lan la ndax yonentu ñeen fukki rek la waxoon waaye foo de ñoom firee nañ ko ñeen fukki at mais diggante walin bu jëkk ak bu ñaareel waaw ñeneen fukki at dafay dox fay saa am ci lu la fekk hum ñoom ñu bàmmeel ña yaxrujuuna dana yan si danañu génn mi ne la ci daal si ca bàmmeel ya ilaa rabbihim jëm ca borom seen de bés bu ñu walee walinam ñaareel ba mbooleem mbindeef yëpp danañ génnanoo ci seeni bàmmeel dellu ci seen borom keroog de boo xamee ne yàlla na mën a tukkal àddina fay digal Israfil mu wal bufta ba walin bu jëkk mbooleem lu ne ci asamaan ak suuf ñëpp deexandoo mu muñal leen ñeneen fukki at yoo xam ne asamaan dafay taw ndoxam maniw rek ci kaw doomu aadama yi seen yaram yi di jebbi ni ki pepp buñ ji na muy jebbee ba saxaat ba ku nekk yaramam sax ba day nam dayoon ci diggante boobu nag ñeent fukki at yooyu yàlla du fa buggal xéefar yi ñoom ñëpp ci nelaw yu neex la ñuy nekk ba ñeent fukki at ya mat Israfil wal bufta ba walinam ñaareel de ñëpp dal di génnandoo ci seeni bàmmeel ñëw teew fi seen kanam borom de bu yàlla bëggee dekkal mbindeef yi nag yonent na ne maay ci suuf di jëkk a xotteeku waaw ma dekki bu yàlla bëggee dekkal mbindeef yi fa xewal Jibril waaw ne ko demal ca aljanna nga jël alburaax takk ko te jël yére yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ngeen dem jëli ko de su ko defee ridwaan bëkk néegu aljanna dal di pareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na nag àddina lépp lëntoona waaw lépp sax na gàncax gaa ngi raboo ba jëm ca kaw asamaan doo xam fu dëkk nekkoon ci kaw suuf ak fu dëkk nekkutoon su ko defee malaaka yi jël si yonent bi duñ xam sax fu Madina tollu ci àddina ñu ne Jibril ñëwal yow mi nga xam ne yaa xamoon Medina moo daa déng guddeeg bëccëg di dem Madina Jibril moo leen di wan yoonu Medina de ñu agsi de su ko defee rek ñu daal di xëy yonent bi mu daal di jóg de waaw ñu daal di ko nee na sama xeet na yàlla def ak sama xeet ñu ne ko jàppandiwut ñu wax mbidam kenn waaw te jëkkuloo teew de su ko defee ñu dekkal ko nag solal ko yéreem mu ne ma xee Abubakar xee Omar ñu daal di war waaw daal di dikkal pencam yàlla ñu wal bufta bi nag ñëpp teew
xaaloo ñu wax ñoom xéefar ya yaa waylanaa est-ce que nag xalaku sunu man ba'asana ana ku xeena munu min marqadina nu tukka ci nelaw sunu de nelaw yu neex yi ñu doon nelaw ana ku ñu ci xee di dem ñeen fukki at yëpp buggaluñ leen saa gi le dekki maa waxada mooy la dale na rahmaano aji yëram jadi ndaxam dekki gi yàlla doon wax ci alquran mi ngi wa sadaqa dëggal na al mursaluna ñu ñëw nañu de ndeke yonent yi waxoon nañ dëgg de buur ne in kaanat déet muy nekk ilaa sayatan ndare xaaju waaye de tan guddi genn fay saa am tu la fekk hum ñoom muxdaruna ñu teewal la ñu jami woon bore seen la day naa fi nun de genn xaacu rek la Israfil di xaacu ñoom ñëpp ñu dali teew pencam yàlla de